aouzu billahi min asheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. tey nag ñi ngi ñëw fii nga xam ni mooy Nord Foire ànd ak seen télévision bu mag bi di Shabiba TV ci ndigalu ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ muy borom kër gi di Cheikh Abdoul Fattah Sall ibnu Cheikh Abbas Sall moom mi nga xam ni dafa wax ne télévision bi de diine rek moo ko tax a jóg. bu ngeen gisee tey nag ñu ñëw fii ci Nord Foire ñu ngi fi fekk si sëtu yonent bi di kenn koo xam ni ci umma islamique bi kenn ku ne bàyyi na ko xel ci xam-xamam ak juddoom ak jëfam. muy am nag luy waaj a xew muy gàmmu Nord Foire mu nekk ci bopp ba nekk ci njiit ko ànd ko waa Nord Foire yëpp. moo tax tey ñu ànd ak seen télévision bi ngir ñëw jël ci moom ay reportage ak ay seede yoo xamante ni si ànd na ko ak waa Nord Foire yëpp. li ñuy def nag mooy tàmbalee ci ki nga xamante ni si mooy alxaaji Baba Sow moom mi nga xam ni moom moo nekk fii ci Nord Foire ànd ak waa Nord Foire yëpp di def gàmm gi alxaaji Baba asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asan dañuy ubbee suñu kaddu rek ci salaatu wa salaam alal mabuusi rahmatan lil alamin sayyiduna Muhammad sayyidul xalq al munqizul insaniya wa ala alihi tayyibina tahirin wa ashaabihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. ñun teg ci nag gannaaw loolu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ te bakk sahaabam yu tedd yi nga xam ne kenn du ñoom te mu waxoon ci seen jëmm ni suma sahaaba yi mooy suma compagnon yi dañu mel ni ay étoile benn étoile boo ci topp rek nga texe ci yàlla. ñuy leen di gërëm di leen sant ridwanullahi alayhim di ci teg mboolem ku baax di borom xam-xam boo xam ne topp na rasulullahi lu bi woote bi jógee ba tey di ñaanal ñëpp jàmm. di nuyu télévision bu tedd bi di Shabiba ci boppu télé bi di suñu xarit di ku yàlla baaxal di borom xam-xam bu mag waaye di doomu Serigne Abbas Sall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. di nuyu hadara abbasiya bi yëpp nag ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan Shabiba TV muy télévision islamique bu am solo boo xam ne day yeete rek ci diine te loolu ci daawa bi la bokk. kon ñu ngi lay dalal yow Assane di suma xarit di suma soppe di kenn it ci man di la dalal fii ci Nord Foire ci suma kër di dalal télé bi di nuyu mboolem téléspectateur di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaye it di kontaan ci ñëw bi ngeen fi ñëw ci fan yi nga xam ne ñu ngi ci waajtaayu gàmmu Nord Foire bi nga xam ne ajjuma bii la te fan yi ñëpp a ngi ci xëy di ci gontu di ko waajal ndax tolluwaayam ak tolluwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte munuñ ci lu bëre waaye ñu ngi ciy jéem suñu kéem talaay kattan di leen dalal di leen wax ahlan bikum wa marhaban bikum. gis nañ ni li nga xam ni moom la mag ñi daan dox daan ko jëfe muy li nga xam ni mooy kóllëre te lislaam rek taxoon boole woon leen bu ñu waxee sëñ Cerno Abu Dem sëñ Cerno Alioune Dem bu ñu ko waxee xam digganteem ak njabootu Serigne Touba gépp Serigne Mountakha Mbacké it bu ñu ko waxee xam digganteem ak njabootu Baye Aliou Dem tey nag ren def nañ ko ay édition yu bari waaye ñu gis ni da ngaa jël gàmm gi ak waa Nord Foire yëpp nga jagleel ko ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Mbacké ñu bëggoon xam lan moo waral maanaam loolu ñu jël jagleel ko Serigne Mountakha ak sa diggante ak Serigne Mountakha ak ni nga xamante ni biñ ko defee ba noppi yan yëg-yëg ngeen xam ne am ngeen ko ci loolu ngeen xam ni mooy gàmmu Nord Foire ren gi. laaj nga laaj bu am solo ndax gàmmo mooy fàttaliku juddu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ak ay jàngaleem. loolu nag suñ ko waxee mooy lislaam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mandargaam adresse am mooy Muhammadu rasulullah waaye rasulul islam mooy yonent bi nga xam ne mooy yonentu islam. bu ñu ne islam nag islam umumi la mooy yàlla daf ko jël moom rasul wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni wuñ la lu dul ci nit ñëpp boolem kuy doomu aadama rek
ak jinne kuy noyyi rek yonent bi sa yonent la moom mission amul app bu ñuy woote nag di màggal góor gu toll noonu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy ngën ci mbindeef te ñun ñëpp ñuy ay jullit dégg la jullit boo ko xasee wax rek waratoo ci teg leneen tariqa ñëw renforcer l'islam gi pour nekk wasila boo xam ne day yombal jullit bi diineem tax sa jaamu yàlla gën a mokk tax nga gën a mën a jege sa borom tariqa ñëw pour defar doomu aadama lu ñëw nag pour defar doomu aadama mooy loo xam ne dafa war a ñëw yaatalit diggante yi ci biir loolu ñu gis ci laaj bi nga laaj mu am solo rek pour wan la dimension Serigne Mountakha Mbacké hafizahullah wa atalallahu fi umrihi yal na ko yàlla yàggal fi te may ko wér te sàmmal ñu ko ndax boo gisee lii am tey mooy réew mi boo ko seetloo Assane dafa toll ci yàqute yu bëre feeñ fi rek ci ñàkk xam sa diine ci ignorance bu bëre ci xam-xam ak l'islam nit ñi amatuñu repère lu ci ëpp ci jeunesse bi werante yi bëre trop ndax léegi xam nga ni jamono dafa taqaddum dafa am lu ñuy wax àddina dafa soppeeku nit ñi gën a développé réseaux sociaux yi am doole internet a ngi fi te bu njëkk ba yooyu yëpp amu fi woon da ngay gis xale yi léeg-léeg ci réseaux sociaux yi surtout di wax ay wax yu kéemaane yoo xam ne boo leen xoolee rek yërëm leen xam ni ñii amuñu éducation xamatuñu luy diine raté nañu seen éducation ba dugg nañu ci cadre ignorance te loolu ku fa egg rek daanaka da nga war a delluwaat gannaaw loolu dañu ne lan responsabilité parentale daf ciy bokk dem suma tariqa moo gën sa tariqa suma sëriñ a gën sama sëriñ te yooyu ku ko wax rek daanaka génn nga ci diine gi parce que góoru yàlla yi ñoom ñëpp ay góoru yàlla lañ góoru yàlla yi yàlla dafa ne ñoom ñooy suma njaboot te ñooy suma privé hum ayaali wa xaasati ñooy suma njaboot te ñooy suma privé soo ne kii laa ci fonk ma ku ci des yàlla nee na avertir naa la guerre waaw loolu ñun ñi nga xam ne tey ñun la yàlla féetale ci yàlla nee na ak yonent nee na ndax waruñu ñuy wane toujours exemple bu rafet boo xam ne day tax ñëpp ñu xam ni lan mooy sensu islam ma tànn ren nag Serigne Mountakha lu tax mooy moom dafa mën ci waar bi may wax nii ndax yàlla dafa def mu nekkoon jëwrinu xalifa yu bëre yu fi jaar ci Touba ba yàlla teg ko ci jal bi lu mu fi njëkk def mooy fexe ba boole ñëpp unifier islam bi yàlla ci biir mbaax googu ak yéene ndax innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa ci biir unification boobu yàlla def fi loo xam ne lu rëy mu jaarale ko ci loxoom mu taxawal fi lu ñuy wax première université arabe ci Afrique noire yépp gisuma fi ku fi am université arabe mu teg première pierre bi loolu nekk ci avancement bu rëy a rëy benn ñaar Masalikul Jinaan di jumaa joo xam ne Afrique noire yépp wala continent bi bëriwul jumaa ju ko dàq yàlla def ci loxoom la sottee mu inauguré ko ci biir inauguration boobu ñu gis ni lan lu kenn xalaatu toon ni war na mën a nekk juboo Ablaye Wade ak président Macky Sall yàlla ci toogaayom rek yàlla yombal lépp ci kilifteefam ak barke parce que daraja ak xayba dafa am yaakaar naa kuy taalibe murit xam nga ni mbégte mi lañ ko tuddee ku ko gis da ngay bég waaw loolu mbaax la tabaarakallaahu kon nag yooyu ak yu mel noonu nga xool keroog ci woote bi ma lay wax ni rek pour wane ni l'islam gi moom moo ko ñor dëgg la tariqa la daf la yóbbu ci yàlla waaye pour wan la ni moom mag ñi nu ñu dëggee diine keroog dafa ordonné nañ fa xadara juma ci biir juma ji tijaan yi dem lal fa malaan loolu du lu ndaw loolu mooy njàngale waaw mérite nag weesu ñu nit ñu jël lu toll ni gàmmu Nord Foire bi muy loo xam ne xeebu na lool sax ñu jël ko darajaale ko moom xalifa bi waaw ndax l'islam kat lii la bëgg waaw yàlla booy def lu baax ci jëm ci moom nee na damay daw man jublu ci yow waaw kun lii kama uridu la wax moom suñu borom ci hadisul qudsi nekkal ma ni ma soob wa akunu laka kama turid man nekkal la ni la soob
moom tey dafa toll foo xam ne kuy sénégalais di jullit rek wala di bokk ci umma bi ngay jullit te xam ko wala dégg ko bëgg nga ko moom Serigne Mountakha waaw ci jikko ju rafet ci baax ci xam-xam moo tax ñu jël bés bi dara jaale ko tabarakallahu te muy loo xam ne bi mu amee it mboolem ku dëkk ci gox bi rek da nga ci bég da nga ci kontaan da nga ci bég mbégte moo xam ne kenn mënu la wax nu mu toll te yàlla xam na ni dañ ko doon nëbb man dama ne woon du ma ko wax du ma fa jéem a demit di ko yëgal naa toog rek parce que dañ ko def ngir yàlla ak am ci yàlla ak barke ak am ci ñaanoom waaye yàlla def nag ba mu yëg ko waaw tabarakallahu te nag wax dëgg yàlla muy loo xam ne lu rafet ndax lu rafet nag moom ñu bëre waxoon nañ ma ko jarutoon lu rafet kenn du ko nëbb kon alhamdulillah loolu mooy sabab bi kon nga xam ko ba pare ñëpp ànd ci comité d'organisation bi mag ñu baax ñu fi ne zawiya Tidiane yu ne fii yëpp ñoom ñëpp nangu ànd ci nañ ko dara jaalee bés bi. jërëjëf xam ngeen bu ngeen déggee li nga xam ni Alhaji Baba Sow moom la wax imam dafay fekk si li nga xam ni mooy bëgg-bëggi Cheikh Abdoul Fattah bi nga xam ni moom moo jiite Shabiba TV bu ngeen xoolee slogan bi nga xam ne mooy Shabiba TV mooy yeewu leen te yeete muy waxi Serigne Abbas Sall ja loolu nag dafay tegtal ni li président directeur général wax ni télévision bi télévision diine la lépp lu diine di yëngu nan ci dem kooku de xam na lan mooy diine xam na lan la bëgg-bëggam ci lislaam mi ngi koy doxal waaye xam ngeen ni bu mu waxee gàmmu Nord Foire dafa mel ni Nord Foire gi yëpp ñoo koy taxawal waaye nag yàlla dafa dogal mu ngi jaar ci ki nga xamante ni si mooy sëtu yonent bi toog mooy Alhaji Baba Sow waaye nag gàmmu gi bu ñëwee jàpp nañu chaque année dafay am thème boo xam ne mooy thème gàmmu gi Alhaji Baba nag ren ñu bëggoon xam lan mooy thème gàmmu gi nga xam ne moom la ñu joxe ren ci gàmmu gi. xam nga gàmmu dafa war a nekk loo xam ne warut nekk daje wëy kese wëy di bakk yonent bi baax na waaye yee nit ñi mooy li nga wax léegi rek ci sëñ Abbas jàngaleem yeewu leen te yeete gàmmoo yeewu leen moo ci war a am yeete it feeñ ci moo tax ren ñu jël lu thème comme thème la croyance mooy al iman billah pour li ma wax rek xam nga sabab bi ma la wax ba ñu jël dara jaale bés bi sëñ Mountakha expliqué naa la ci tuuti rek ci lu waral loolu kon la croyance bi it lu tax ñu tànn ko ren mooy pour gën a mën a yee jeunesse su réew mi pour gën a mën a fàttali jullit ñi lan mooy mabadiul iman mooy lan mooy ponk ak arkaan yoo xam ne nit war na ci mën a sukkandiku ba xam digganteem ak boromam nu mu ko war a rafetale naka la war a mun a jàngee ba xam lan moo ko war digganteem ak boromam waaye lan moo ko war digganteem ak nit ñi ak naka la war a dundee ndax loolu mooy iman billah te loolu ci xol lay ne te xol loolu bu fa nekkee nag dafa war a rafet loolu bu nekkee ci xol ba dafa war a kooku ku ko gis rek daf ko war a naw ñeewantal ko ci lislaam boo koy xool rek da la war a wër peng ni kii kat jullit 100% la waaw loolu moo tax ren ñu ne nañu jël thème bi muy thème bu am solo te thème ëpp ko solo ci diine la croyance ndax al iman billah waaw ndax ku amul iman billah sa diggante ak sa borom day doy waar moo tax ñu jël thème boobu mu nekk thème boo xam ne wax dëgg yàlla yaakaar naa ku fi ñëw ci bés ba it di nga ci déglu ay jàngale yu fort ndax ki ñu dénk loolu pour na ko firi ñu nit dinañ ci xuus tuuti te borom xam-xam yu bëri dinañ fi rot di ci waxtaan waaye guddi gi incha allahu suñu mbokk mi di alaaji Idrissa Gaye di borom xam-xam bu mag bu ñëpp xam ci réew mi moom lañ ko dénk pour na ko waxtaanee ci tant ba incha allah. bu ko defee ñu xam ni tarix yëpp daañ fi teew muy murit muy tiijaan muy xaadir muy laayeen ñëpp rek xam naa ni question bi nga xam ne moom la ñuy tàggoo Alhaji Baba Sow xool nañ ñi tarix yi nekk ci dëkk bi yëpp foo dem kilifa goo wax boo tuddee Alhaji Baba danaan ci man la bokk ñu bëggoon xam loolu nag lan moo ko waral. loolu sant yàlla rek la war a mun a doon ndax jullit li ma la wax sànq laa yuminu ahadukum hatta yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsi amul yàlla dafa bokk ci li ma wax ni iman billah bi ma wax 33 conditions la dafa bokk ci condition yuy tax nit ki digganteem ak boromam mu rafet mooy képp koo dégg ni jullit la wala nitu diina la war nga fexe ba sa diggante ak moom rafet boo ko xamutoon war nga fexe xamante ak moom
ndax looloy jullit nga jàppe ko ni sa bopp def ko sa frère yaakaar naa loolu mooy suñu tànk ñun ci te mu war ñu nag ci suñu diggante ak suñu borom ak suñu diine te ñu jàpp ni l'islam gi benn la amul xajji ak seen murit bi qaadir bi tijaan bi layen bi fu waay mën a bokk rek naqshabandiya bi chaziliya bi wala tariqa boo mën a jàpp rek di ci jaamu sa borom tariqa la te tariqa soufisme tey bu ñu nekkut benn doole lante suñu biir kon njaaxum day am ndax xam nañu ni l'islam gi lu muy yaatu it am na fi ñoo xam ne seen yitte yëpp mooy taxaw nu ñu fayee soufisme waaw te soufisme mooy tariqa mooy koo gis mu jàpp tariqa rek soufisme la nekk waaw loolu nag wax dëggu yàlla moo tax ñun ñëpp ñu bokk benn ndey bokk benn baay nekk benn bopp waaw man aw ma xajj ak seen kër diine yëpp laa bokk yemale kër diine yëpp laa bokk waaw donte nag kullu xisbin bi ma ladayhim farihun nit ku nekk am nga koo xam ne mooy sa wasila nga koy bëggee waaye teewut nga bëggee ñu ci des waaw te fii xam nga ni ñu ngi koy defee gàmmu gi ci at bu jot ci ëttu maam Baay Laay bi waaw ñooy njaatige ñëpp tabarakallahu te xam nga ni ma mel ak ñoom tabarakallahu Shabiba TV alhamdulillahi rabbil alamin ñëpp xam nañu ni kër sëñ Abbas Sall radiallahu taala anhu bu ñu taxawalee lu mel nii ñëppay bokk sant yàlla ndax sëñ Abbas ku ko xam ni macha allahu ci xam-xamam ak jàngaleem sëñ Abbas man su may wax ci moom du ma xam sax fu may tàmbalee ndax dama mës a déglu lu ndaw ci moom lu ñuy wax wolofalu sëñ Abbas muy loo xam ne gis nga buñ la ko tegaloon tey nga déglu ko ñu enregistré la ko nga déglu ko Assane du nekk 1 heure de temps mais 1 heure de temps boobu ngay toog ci olof lañ ko waare de lay waare moom sëñ Abbas mu jàngal la l'islam gi yépp ba lépp luñ la laaj rek ci diine mën nga ko tontul sa bopp melokaan bu la warit ci diine war nga ci mën a wéy xam nga ku def lu mel noonu nga xool tariqa tijaan bi lu ci sëñ Abbas liggéey ci ay mat ci ay poésie yi nga xam ne jagleel na ko Cheikh Ahmad Tidiane ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nu mu toll ci poésie kenn mënu la wax nu mu toll kon loolu yaakaar naa bu njabootam demee ba taxawal télévision boo xam ne dañu naan télé bi ci diine lay yëngu di jàngale di yeete ci l'islam kon kat doomam yi nga xam ne ñoo taxawal lii ñu ngi teg seen tànk tey fu seen baay tegoon tànkom ndax seen baay kat sëñ Abbas Sall radiallahu taala anhu képp ku doon kilifa diine ci réew mi jamono wanteeg moom xaritom nga woon waaw xaritom nga woon de kilifa diine laa wax bu nekk ci biir réew mi nga jamononteeg moom bëggoon nga ko soppoon nga ko te xaritom nga woon waaw kon nag nit la woon boo xam ne moom sëñ Abbas radiallahu taala anhu missionnaire la woon ci l'islam jaar fi béy waarom béy bu rafet nag waaw ndax kuy déglu ay waxam ay waxtaanom wala ay jàngaleem noo def yeewu te noo def yeete waaw kon moo tax yeewu leen te yeete télé bi yaakaar naa ñëw na wuy si seen waajur bi radiallahu taala anhu di sëñ Abbas Sall kon lii kat yaakaar naa dañ ci ndokkel umma bi yëpp mboolem kuy jullit rek ñu ndokkel la ci lii ci biir réew mi ndax kat Sénégal soxla woon na lu mel nii ñuy ñaan nag peuple bi approprié wu ko ñu xam ni nekkut loo xam ne pour fanatisme la nekkul loo xam ne it pour yàq la waaye dafa nekk loo xam ne pour jàngale diine la ndax réew mee ko soxla ñu bëre nu ñu war a jàppee seen diine xamuñ ko te loolu nag lu la ciy dimbale mooy télévision yi amul voix bu ko gën a gaaw média pour yee nit kon nag lii dafa bokk ci loo xam ne daawa la mooy loo xam ne woote la pour gën a mën a yee nit ñi sensibiliser jullit ñi ci seen diine waaye pousse leen ci ñu gën a xam nu ñu war a taxawoo seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak seen réew ak seen diggante ak nit ñi seen diggante ak nu ñuy jëflantee ba mën a am yàlla am yonent bi am aljana waaye am dund bu neex te dund ko nag ci jàmm te loolu lu ci gën a gaaw tey mooy nga am télévision yu mel nii kon nag ñu ngi ciy ndokkel
suñu xarit di président directeur général bi di sëñ Abdoul Fattah ak xalifa bu tedd bi di sëriñ Mouhamadul Mansour Sall ak mboolem njabootu sëñ Abbas bi di leen ndokkeel ci li nga xam ne dañu ne œuvre bu am importance la di la wax ni lii wax dëgg yàlla kenn mënu ko qualifier lu dul lan rafet na waaw lu rafet nag moom lu rafet rek la mën a tudd alhamdulillahi rabbil alamin loolu war nañ cee sant yàlla bu baax a baax ñu leen di jox rendez-vous di leen fàttali nag de bis bi le 27 décembre la fii ci Nord Foire muy gàmmu Nord Foire ñu koy defee ci pencub kër Seydina Limaamu gii nga xam ni mooy Nord Foire ci kanamu jumaa ji ci ndigalu ak njiitalu alxaaji Baaba Sow jërë ngeen jëf